Jammji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jammji info point net. mbokki jërë ngeen jëfati ci ànd beeg Jammji info saa su ne bisi bi la ñu jukki leen ci li fi jotorot ci ay xibaar te gën a fës ci ayuba si ñu nekk dañu koy dooree ak conférence de presse bi Ousmane Sonko xëy amal ni ki tey jii ci suba moom nag conférence de presse ba lam ca doon xamle bokk na ci wàllub Covid 19 ak anam yi mu amee doole ci réew bu Sénégal bokk na ci tamit vaccin yi waaye moom nee na nag président Macky Sall moom fi Covid bi toll tey bokk na ci moom moo ko liggéey rek moom nag mu ne président Macky Sall tey fi nga xam ne fi la Covid bi egg bokk na ci ndax moom rek mois de mai bi jotoon na ab bulletin boo xamante ni variant delta bi lañ ko doon wax ni ko mu ngi ñëw ci réew bu Sénégal na ci jóg bay ci waaram bu ko defee askan wi mën a nekk si jàmm waaye moom nag nee na bañ ko waxee dégg ko benn yoon ndax le 27 mai ci la takki ay dëbësam daal di nag tasaare askan bi ci réew bu Sénégal ba ci gox-goxaat yi ngir rek def li nga xamante ni moom moo di campagne am kon donc nee na moom président Macky Sall tey fi mbas mi toll loxoom jugu ci ba tey rek ci wàllu actualité ñu daal di dem ci ki nga xamante ni moom moo di Ndeye Khady Ndiaye ci fàttali moom moo yorom salon de beauté bi nga xam ne fa la Adji Sarr mi ñu ne day tuumaal Ousmane Sonko wàllub viol doon liggéey moom Khady Ndiaye nee na nag ba tey ma ngay wëy di sonn ndax jamono ji ñu nekk moom fitam dalatul benn yoon ndax menaces yi nga xamante ni ba tey ma ngi koy wëy di ko jot waaye nag ci noonee moom Khady Ndiaye ma ngay wax ni jafe-jafe yi muy dund bokk na ci ayuba si ñu nekk ab dëj boo xam ne daf ko amoon rek doon ca dem moom ak borom këram ak ñamoo àndaloon ba muy wàññiku nag ci la ñu ko daal di dogaale moom nag nee na ña ko dogaale mënu leen a ràññee ndax dañoo takki masque ba mënu leen a xàmme waaye daal ba ñu ñëwee directement ci moom la ñu daal di dem daal di ko ne iPhone bi nga yore la ñu soxla ci noonee nag la ko borom këram daal di ko joxeel li nga xam ne moom moo di iPhone bi ci noonee nag la ko daal di joxe moom nag ma ngay wax ne iPhone boobu noonu ñu nangu ci moom ci la preuve yi nga xamante ni ci la preuve yépp nekkoon waaye nag iPhone boobu mujjee nañ koo nangu ci moom ku ci mel ne nag journaliste bi di Pape Alé Niang moom tamit génn na daal di wax ni boobee iPhone ñu nangu ci Khady Ndiaye loolee taxul ñu tiin ndax preuve yi Khady Ndiaye yor yépp moom it daal dina koy yore ba tey rek ci wàllu actualité ñu daal di dem nag bi la yoon ci musiba bu am fii ci réew bu Sénégal ci Ndakaaru ab ndaw buy wuyoo ci turu Lobe Ndiaye yaatam toll ci fanweer moom lañ daal di fekk mu daal di ñàkk bakkanam fii ci Ndakaaru ci diggante ci boori Diamniadio ci autoroute à péage bi moom nag xamuñu ana kan moo ko def li ni mel waaye nag mën nañoo jàpp ni dañu ko daal di faat ci anam yu métti ba noppi daal di koy dugal ci saako ci fàttali rek moom Lobe Ndiaye moomu nag moom li mu doon liggéey moo di mécanicien la woon bokk nit daraan def nag li nga xamante ni moom moo di business si wàllub oto ñu koy ñaanal yàlla suñu borom jéggal ko ay rëcc ma ñi nga xamante ni ñoom ñoo def bi lay ñaaw teef yàlla suñu borom nit leen ba ñu xam ana ñan ñoo ko def ba tey rek ci wàllu actualité ñu daal di dem nag ci ki nga xam ne moom moo di kilifa bu yaana maar ayuba si ñu génn nag gis nañu ab vidéo bu doon circuler ci réseaux sociaux yi bu baax a baax ñu doon wax nag ni kilifa dafa doon yëngu ci wàllu njuuj njaay ci wàllu li nga xam ne moom moo di visa moom kilifa nag génn na indi ci ay leeral doon wax ni ki démb rek mu doon wax ni nag vidéo boobu lañu tey gis ak li am ba tey nekkul benn yoon ndax nag moom kilifa nee na waajooju di Thierno seen diggante lu yàgg la ñaar fukki at ñuy ànd am na nag lu ci bëri loo xam ne sekk nañu ko waaye loolee nag nga xam ne moom la site boobu dugal mu di leeral ak la mu ca bind amul benn yoon ndax xaalis ba mu doon jokkalante ak moom boobee xaalis nag ci wàllu oto la ndax waajooju di Thierno moom moo ko ni dafa soxla ab oto boo xamante ni moom kilifa daf ko doon jaay moom Thierno mu ne daf ko daal di rek bëggal ki nga xam ne moom moo di soxnaam ci fàttali nag moom kilifa nee na oto boobu ma ngay jar 5 millions waaye ci noonee nag la ko Thierno daal di indil xaalis bu ñu ko indi nag bokk na ci ñaar ci ay millions mu di avance boo xamante ni moom la jotoo dugal ci oto bi waaye nag moom kilifa nee na nag ci jamono ji nga xamante ni Thierno Ndiaye jox na ko ñaari millions yi dafa daal di dem lu tolloog fanweer ci ay minutes daal di wàññeeku ne dafa soxlawaat ab xaalis te dafa fàtte portefeuille am ci noonee nag la ko daal di abbee li nga xamante ni moom moo di 500000 moom nag ci la wàññeekuwaat ci wàññeent boobu 500000 boobu nag nee na nag kon ngeen mën a jàpp ni loolu noonu du xaalis boo xamante
xamante ni ci trafiqué visa la waaye xaalis boobu ci lu jëm ci wàllu oto la kon nag la ñu wax ak lam bokkul ba tey rek ci wàllu actualité ñu daal di koy jeexalee ak université bu Ndakaaru ñu daal di fay fekk nag étudiants yi nga xamante ni dañ leen a dàkkoon ci boobalee daara ñoom nag li ñu doon def moo di toog di xiifal ne dootuñu lekk benn yoon tànk la ñu bëgg jàppale wuñ leen ci ñoom nag la ñu bëgg moo di ñu jàppale leen ñu delluwaat ci boobalee daara bu ko defee ñu daal di eggali seen ba njàng nag ci tey nag ni ki tey ci suba la ñu daal di xëy nag jot information ñu ne yooyee la élève bokk na ci ñeent ci ñoom dañoo xiifal ba mujj gi seeni cas dafa grave ba ñu rawale leen ci l'hôpital ñu nekk fii ci Ndakaaru ñu ne nag ñett ña jigéen la kenn ki góor la mbokki jërë ngeen jëf lii moo nekkoon xibaar bu tàbbi woon ci ñun te ñu doon leen ko jottali sant ngërëm ñeel leen sant ngërëm ñeel sama cadreur Cheikh Omar Dramé di leen jox rendez-vous à très bientôt ci beneen xibaar bu ñu leen di jottali jërë ngeen jëf. Jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow muy bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info point net.